yow sa baay ngay dóor yow de alak nga yow yow da nga yaakaar li nga def dama ko fàtte dem si guddi fi laa tëdd dégg sama yaay yuuxu naan papa tue-moi lan allahu akbar len nag la lay xamal fii ak une semaine du ma nelaw yow laay bàyyi xel bu ma déggee sama yaay def benn bruit bi booy génn ma di la rey yow waaye man fan laa jëm Sénégal dama créé seen YouTube pour yow ku ci bëgg a bokk na da nga dugg sama page TikTok nga cliqué ci petite case bi di nga dem directement sama page YouTube nga abonné wu ñu pil la ba mu neex. man de waaru naa bi ma ñëwee ba léegi maa fexe ba gis nit ñaan ko crédit sama téléphone bi fay na taxaw fu ma jëm. sëñ bi dimbali ma damaa ñëw ba fii sama téléphone bi daal di fay te maa ngi nii aéroport laa jógee damaa war a woo sama chauffeur bi mu ñëw jël ci ma dimbali ma ngir yàlla. waa d'accord amul problème tey na la may crédit ba nga doyal yow moom xam naa ne ku baax nga macha allah yow fan nga jógee sax ni cët alhamdulilah non Dubaï laa jógee dama jógee Dubaï ñëpp si mooy loolu noonu parce que def ba mu baax tabax ba mu tëb Dubaï jàmm xaaral ma laal bant la ilaha illallah femme bi nag moo ma yëpp moom daal dem na Dubaï lekk day mar puub lekk day ba xolam sedd mu ñëw fii bëgg a lekk crédit sénégalais yi waaye tey la may xam may kan tey kii reput sax waa sëñ bi looy xalaat gaawal dama yàkkamti waa d'accord même ma tuut soxna si yow sa kanam gi mel ni plateau mayonnaise dangaa dem Dubaï lekk day ba sa gémmiñ gi fees nga ne nag xaaral ba ñëpp si nag mbaraan ñu ñun ñi lekk seen crédit yi fii nga may fekk sa bëñ yi mel ni keccax waaye sëñ bi ña ko kersa yow man ak lekk day yow ku yabaate nga ko réew nga bu ma ko waxaat de sa kanam gi mel ni ton yow war nga maa xas sa paxu bakkan yi di mel ni bàmmeelu mbër yow ku la xool xam ne dangaa lekk day ba xees yow war nga maa xas sa ñuulaay bu rëy yow xanaa sa yaay bu nga juddoo ci fur la defoon yaa yabaate de waa baax na man duma may lekk day crédit man nag waaru naa nega ne ko jóge Dubaï ni leen la teeroo ma xool bébé yow commandeel loo commandé rek baax na waa sëñ bi danga ñu indil ñaari plate benn bi nga def ci cere ak meew beneen bi nga def ci fonde déedéet bébé jóge suñu kër ñëw ba fii restaurant bu rafet bii aw ma lan la may commandé lu cere ak meew sëñ bi pardon danga ñu indil plat benn bi nga def ko poulet complet ak ñaari butéelu boisson bu fekkente ne am nga fruit nga def ci pomme ak banana quelques orange yooyu noonu fekkee raisin am na nag moom moo may gën a parce que xam nga rek dama bëgg lekk digéré wu raisin bi dégg nga fekk am na rek maa ngi lay xaar waaw d'accord soxna si maa ngi koy andi léegi alhamdulilah rabbil alamin lekk naa ba suur restaurant bi neex na mais kii ma mën togg nag kii mën na togg de waaw sëñ baal ma léegi lii yëpp ñaata la xaalis bi yëpp waaw femme bi li mu commandé yëpp poulet complet beeg fruits yi yëpp boisson yëpp boo ko boole yëpp 50 000 la léegi mën a xaaral waa ñu la ci fukki dërëm rek waaw d'accord fii amul ay toilette dama bëgg a tuur ndox de waaw da ngay ubbi buntu xonk bee rek da ngay gis toilette bi waaw bébé danga may xaar ma dem toilette te ñëw actuellement dama ñambale moo tax waaw d'accord maa lay xaar chéri sama nene koko bi soxna si déglu ma fii ki nga àndaloon daw na jar na ci toilette ba ko fa la aw yow nag yaa fi nekk nag te yaa lekk sama poulet dama bëgg na nga fay ma sama 50 000 léegi wala ma jëflante ko ak yow lan la ilaha illa lay wax ni sëñ bi nga ne xaw ma ci gat laa la wax sama kat bi ne day bëy dama na ki nga àndoon laa wax daw na te sama xaalis yaa ma koy fay ay man yàqu naa di ay man fi ma jëm ay man nga xam ne dërëm ñoruma ko maa ngi nii xiifa taxoon ma woo ko téléphone pour mu ñëw dina ma li ma lekk man ne maa ngi nii dërëm ñoruma ko maa gën a torox nag soxla si du ma sa morom te danga fay sama xaalis nii rek ngeen def dugg ci restaurant jàmbur yi di fen rek di gar rek di duul yow bi nga xam ne yoroo dërëm looy commandé ay poulet kii ba mu la commandé la loo ci rek meew bi mën na faa yem sama xaalis dama ko fay bëgg ma wax nag
ay man fu ma jëm sëñ bi de maa ngi ni yoruma dërëm bi leex na danga may rey wala danga may rendi boog ma dërëm yoruma ko maa ngi nii nga ñàkk ñëpp xam laa la wax gis nga sama fayul sa greffage bi laay jël jaay ko fay ci plat bi déet bul def loolu yow tamit nag bul topp sa xol xam laa la wax greffage bi laay jël ay sëñ bi dimbale ma ngir yàlla delloo ma greffage bi dimbale ma ngir yàlla laa ilaha illallah kon yow da nga watum dal nii billaay maa ngi jégalu waaye greffage bi delloo ma ko yow tamit nag soo ma delloo greffage bi nu may def ba ñibbi dimbale ma ngir yàlla sama sa tànk bu ma gisati sama restaurant bi dëgg lu ma la wax nag waaw sama copine yow yaa mën a bàyyi nii te yow gisuma la billaay ndey maa ngi fi tey togg bi rek moo ma téye moo tax génnuma waaw baax na waaw ana waa ji bon gis naa ko dégg de kooku moo ngi fi waaye dafa nay ba yàqu chaque jour mu liggéey wàccee la 5000 francs mais kenn mënul lekk xaalisam ñaan naa ko ba sonn façon feem yu ne regaju naa biiñu naa def naa lu nekk tarxisu naa mais dara mayuma dara déedéet ma sœur yow yaa jongewul waaye tey dinaa lekk ci moom 75000 francs toogal rek di ma déglu yoo xoolal taal télé bi rek toog seetaan waaw baax na maa lay déglu demal rek yow déet waaye yow la moo xew mbaa jaamu gaawe ma waa ji bon sama yaay tey daa xëy suba tey rek daanu crise ñu dem hôpital médecin bi xool ko nee na dafa am cancer te fu mu nekk nii ordonnance 75000 francs la nga bindal xuma fa laa koy waxee fu mu nekk nii sonn naa ya loolu mu garaaw la di yow sa yaay sànq daje nag moom ci boutique bi mu jënd beurre waaw bu mu ñëwee boutique ba la daanu crise allahu akbar loolu yéeme na de waaye léegi may xaar ma dugg sama néeg jël xaalis après nga ñu dem ci médecin bi nga boole ma ak moom waxtaan ak moom déedéet jaruma lay sonal jox ma ko nii rek ma yóbbu mën a jënd ko jaruma lay sonal bi laa jaruma lay sonal yow entre exil waaye yow nday néew ma na nga dem taali reer yow yaa mën a dox xale bi soo ba léegi yaay xëy dox rek di dox te maa ngi war dem mat nat rom man laa la wax ya déet mais ana cancer bi ana waa hôpital lan cancer yu jàmm man de maa ngi ni sant yàlla bu baax a baax dara dalu ma yow yaa mën na fen dëgg yow yaa mën na fen yow nag yaa garaaw nag yow nag teral nga yow bu ma xool ngay mel ni vampire nii yow 75000 francs moo tax ngay rey sa yaay nan daa am cancer bi ma la nee jàkk rek laa xam ne ngan du maami triant nga sa greffage bi ngay mel dayu xaj yow ndey yaa fi wax lu rëy lii yow ndey man sa yaay jur la ndey nga ne man nga wax dama cancer man ah di teg diil léegi la xale bii waa ji bon dimbali ma yow doo maye doo saraxe doo génne asaka yore alal gu dul jeex ngeen doo ci may dërëm waaw loolu moo tax ba ñëw fii bëgg laa nax lekk ci yow dara au moins sax yow sa kanam gu sew gii di mel ni keccax sa baka tey fee del si sa bakkan bii yow mën nga ma mbaraan yow man moom dinaa la may 500 nga dem marché boo demee ngir yàlla soxna si sa greffage bi changé ko ñetti fan nga nii moom laa lay gis moom ngay këppoo mi ngi xesaw xutu ma la koo wax dimbali ma laa wax am na lu gën a xesaw ci yow te doo ko wax man nag doo ma xas li yëpp nag sama xarit waxoon na ma ko su ma xamante ma ñëw yow nekkal nii rek waaye jugal fii waa yow sa karaw poqotaan ne cokk baam yow maa copine fee la ma fa jëlee du ma ko nettali kenn sama àdduna lii de lay la mën a ndokk sax fa ka nekkoon lii na bu lu xew ñetti fan yaa ngi nii lekkoo naanoo di jooy waaw la mooy xew laa la wax yaay dama ambu nab yaay ñàkk jom dëgg nab yaa bon nab yaay xaj nab yaay mbaam yaay tey moo ko dimbali ma xam laa wax sa jooy seytaane yi jooy di maa ngi jooy deret wax ma nag kan moo la biiral ma la jënti ko salaamaaleykum sëñ bi na nga def maak jàmm meer ci loolu nag yaa ngi jàmm yaay moom mi moo biiral ya ambu yow ndaba ko ma la biiral nga ne xam laa la wax yow yaa ma biiral yow mi yaa ma biiral laa la wax
ah yow yaa biir sama doom abi baba kuma naar yow te ngay xamay kan yow mère yaa ngi tooñ de te yaa ngi wax di ma tëfli waaye yow mère xanaa mu tarda nga diwoo yow sa yaram baa ngi kenn xamul lu muy nduru xaw ma dafa xees xaw ma dafa ñuul comme dama daa fëriñ sacrifice bi nag kenn xamul lu muy nduru sa gémmiñ gi mi ngi foroxo léegi da sa doom ji nga xam ne daa doxo ba jeexal ay tànkam ah ñëw nag man mi nga xam ne bagage xale laa yor nga ne mën naa ko biiral man yow réew nga de yow lii bu nekkoon sa greffes ak ndey di nga ko tudd yow waaye nag na ba ma tooñ dama bëgg wax ma yaa ko ëmbal wala ëmbaloo ko mère man xale laa aw ma lu dul 7 ans te man ay bagage su xale laa yor sa doom ji man dafa ma lu dul raay ak fóon yow yaa mën a gat yow nga xam ne sa bagage yi comme cour ya cour yow ko xam bagage yi comme cour yow